yëngal leen kooraay yi ënd yéen balafon yi gaynde si bi ñaare naa kii jafe ca àll ba toog leen mel ni kuy naaw dolli xaaj ci lëndëm gi feeñal njàqare yi leeral suñu yaakaar. salaamaaleykum mbokki ma réew yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar ak fu ngeen fi mën a nekk ci àddina bi. tey nag nu amoon yéene waxtaan ak yéen ci tolluwaayu Sénégal rawatina ci li nga xam ne nii moo ko lëmbe muy mbëkk mi. ndaw ñi di jël gaal gi topp géej gi ngir yaakaar. dégg naa ci kàddu yu bari, dégg naa ci itam xalaat yu bari yu wuute. nangul naa ku nekk itam xalaatam ak gis-gisam. gannaaw bi loolu amee nag man ma bëgg a indi sama xalaat ak sama gis-gis ak lu mu ñàkk-ñàkk solo, ndax bu dee kenn nit sax mi ngi may déglu te sama kàddu amal na ko njëriñ. damay faral di wax ne nit ku nekk balaa ngay wax ci dara faw nga boole teey, seetlu, setantal, càmbar bu baax li nga bëgg a wax lan la doog ci wax. waaye bu dee ñépp dañuy wax nga ne naa wax ni ñépp, bu boobaa dootul am solo, ndax day doon wax rekk ngir wax. te loolu wax dëgg yàlla am na lu ko ëpp njariñ, te mooy wax ngir jariñ. tekkiwul ne ñi wax ñépp waxuñu ngir jariñe, waaye dama ni wax ngir jariñe moo ëpp solo ci wax yi. yaakaar dafa doy waar, dafa am solo lool itam ci dundu doomu aadama. nit ki bis bu demee ba ñàkk yaakaar rekk, maanaam li fiy sës du lenn lu dul ñaari yëf, te mooy dund mbaa dee. yedd yërëm moo ko gën. fi ndaw ñi tollu soxlawuñ ñiy toog di leen yedd ak di leen xas ak di leen doyadal ak jàpp ne dañoo yàkkamti seen àddina, dañoo yàkkamti seen wërsëg. yàlla ku ne moo koy jox ak yacca ak yépp, loolu xamees na ko. xam nañ ne yàlla mooy jox ku nekk, waaye wolof day faral di wax ne yàlla bay sa tool. laata may wëy damay massawu famille, maa ngi massawu famille yépp ñi ñàkk seeni doom ci géej gi. maa ngi massawu ñi ñàkk seeni boroom kër ci géej gi. maa ngi massawu ñi ñàkk seeni rakk, seeni mag, seeni jarbaat, seeni dëkkandoo, seeni xarit ci géej gi. maa ngi leen di jaal ñoom ñépp itam, tey ñaan suñu boroom àtte leen ci yërmandeem te yéega leen ci àjjana yi gën a kawe. maa ngi massawu itam ñi nga xam ni dem nañ waaye mujj ñoo àgg, dañ leen a delloosi. maa ngi massawu itam ñi nga xam ni dem nañ waaye desuñu ci géej gi, àgguñu, dañoo nekk libi, ñu jàpp leen fa ay jaam, ñu fay dund lu méttee metti. ñooña daa mel ni dañ leen di fàtte, te bari na ñoo xam ni seeni bokk foog nañ ni dee nañu, fekk deewuñu. ñi ngi libi, ñu téye leen foofu, soppi leen ay jaam. amuñu fu lu mën a aw ba rëcc, amuñu ku leen mën a waxal ba ñu rëcc, te mel na ni wax dëgg yàlla wéet nañ lool fa ñu nekk. maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko, mu jàppandal seeni mbir ba delloo leen ci seeni yoxoy bokk.
dem yàgg na ci àddina ñetti yoon rek moo am yoonu suuf si yoonu géej gi ak yoonu jaww gi muy voie terrestre voie maritime ak voie aérienne di fàttali ne voie aérienne mu yoonu jaww ji yàggul yoonu suuf si moo ko jiitu fuuf ak yoonu géej gi naka jekk nit ñi buñ daan tukki ci suuf si la ñuy aw mbaa ci géej gi kon tey bu ñu demee ba ay ndaw ñàkk yaakaar ci réew mi nga xam ni fa la ñu juddoo fa la ñu yaroo fa la ñu màggee am yaakaar ci réew yoo xam ne nii xamuñu fa kenn te buñ fa demee doxandéem la ñuy doon waaye yaakaar yóbbu leen ndaw ñooña man dama leen di jaajëfal di leen massawu waaye du ma jël xeer mukk di leen ko sànni man nag maa ngi France maa ngi fi ñëwee aw ci yoon agsi ci jàmm waaye xëj na loolu yàlla xéewaleel ma xéewaleel lu ko sama moroom nit nag bu fekkee dundoo mbir sonnoo ci xamoo ci dara sa lépp sotti na fi nga nekk nooy na yaa ngi dund gu teey day yomb lool nga toog naan waaw lii ak laa ku ne nga xas ko ku ne nga wax ci moom loo xam ne nii amaana boo ko doon dund yow ca dëgg-dëgg doo yëkkati kàddu yoon kon ndaw ñooñu wax dëgg yàlla mat na ñoo taxaw mat na ñoo jàppale lii nag daa am lu ko waral te dañuy faral di wax ne xamuñu ku tooñ ku fayu lañu xam wax jooju mën nañ ko dugal fii maanaam li nu gis mooy ndaw ñee ngi des ci géej gi waaye laaj bi dëgg-dëgg mooy lu tax ndaw ñi jël géej gi ba ñi nga xam ni nii suñ boroom dogal na desuñu ci géej gi ñu ne bu ñu gisaatee ay gaal dañuy dem loolu moo mat a lijjanti bu nu wor càmm muy état ku mu wax ni dalay jox liggéey mi ngi lay nax amul ci menn réew mooy dem càmm gi ne moom mooy jox nit ñi liggéey loolu ay nax la mu mel ni sunu njiit yi nag dañ ñoo yàgg a naxee loolu bu ma ñëwee dinaa fi jox ndaw ñi liggéey dinaa leen jox nangami liggéey fekk loolu lépp furaas xëndéem amul lenn loo xam ni wér na ci waaye nag wax dëgg yàlla jikkoy wutkat du jikko dangay bàyyi ba mu am te ñi ci bëri ni ñuy wutee mooy wax la ca gannaaw dëgg wane kanam goo xam ni nii ku la gis dana la jàppale waaye boo faloo nag mel na ni dangay daal di bew xàll weneen yoon fàtte li la fal ci kaw loolu wolof nee na ku fàtte li ko fal li ko folli day yomb ndax nag bët li koy fàtt du ko gis sunu njiit yii li nu mën te waroon koo def mooy yombalal ndaw ñi liggéey dafa am nag foofu wuute yombalal ndaw ñi liggéey bokkul ak jox leen liggéey lan mooy yombalal ndaw ñi liggéey mooy am na ay doxandéem ay étranger yoo xam ne am nañu koom am nañu investissement am nañu xaalis bëgg a ñëw ci réew mi ibbi fi barabu liggéeyukaay ubbi fi société wala ndefar usine wala entreprise ñu yombalal leen seen dikk googu ci wàllu galak muy impôt yombalal leen ko ba duñ ko fay nangami at waaye nag ci kaw nangami at yi ngeen dul fay impôt di ngeen jël nangami ndaw ngir ñu mën cee liggéey ñu ne waaw ñu daal di dëppoo ci loolu ànd ci daal di ñëw ubbi ndaw ñi mën a liggéey kon ca dëgg-dëgg secteur privé bi mooy générer travail waaye du état bi état li mu mën ci liggéey mooy liggéey yi nga xam ne nii moom la ñuy wax fonction civile yi waaw nga xam ni mooy fonctionnaire yi jàngalekat yeeg
fajkat yeeg ñi nekk ci état bi di liggéey ñooñu la état bi jox liggéey ndax dañuy def concours génn ci ay ENA génn ci yeneen ñëw état bi jox leen liggéey ñu liggéey mais ñooñu ñu néew lañ ñëpp mun doon fa ay fonctionnaire waaye bu dul ñii rek keneen ku état wax ni dina la jox liggéey nax na la. lu waral ndaw ñi di dem ci géej gi ñàkk yaakaar lu waral ndaw ñi di dem ci géej gi dàcc muy découragé ci ñam ci ñii fi nekk boobu ba léegi may fàttali ne sunu njiit lii fi nekk di njiitum réewu Sénégal président Macky Sall na fàttaliku 2012 bi mu bëggee réew mi daa waxoon ci moom xat ndaw ñi ñoo jóg tayle seen bakkan ànd ak moom ba mu jot ci réew mi lu mat fukki nit ak ñaar ñàkk nañ seen bakkan 2012 laata Macky Sall di jot ci réew mi te ñooñu lañu xam bi mu jotee ci réew mi ndaw ñooñu la njëkk a dummóoyu yëf yi du yëfu ay kujje opposition wala pouvoir ñi ñoo ànd ak Macky Sall ñi ñoo ko contre déedéet man Ismaïla ma réew weesale naa sama bopp foofu fi ma nekk mooy kii daa am lu ko war ci ñii ko jiital lu ñu Macky Sall muy njiitu réewu Sénégal ndax dafa ëpp xam-xam ci réew mi déedéet jiitaluñu ko ndax dafa gën ci réew mi déedéet jiitaluñu ko ndax daa ëpp alal ci réew mi déedéet dañ ko jiital ngir yaakaar baat bi day dikkaat moom la tubaab naan l'espoir fait vivre kon baat bi day dikkaat dañ ko jiital ngir yaakaar ndaw ñoo ñii nag boole li leen neex ak lu leen naqari ci atum 2012 ñi ci ëpp Macky Sall lañ sànnil seen xob moom lañ voteel waaye mel na ni ndaw ñooñu da leen mujj fàtte Sénégal bu nu sukkandikoo ci kuréel gi nga xam ni moo yor wàllu liggéey ci àddina sépp muy OIT Organisation Internationale du Travail mooy ñetteelu réew mi nga xam ne nii fa la ñàkkum xëy ëppee muy chômage téeméeri saa Sénégal yoo jël juróom fukk ya amuñu liggéey 100 Sénégalais yoo jël 100 personnes yoo ci jël 50 personnes yi amuñu liggéey waa ANSD Sénégal la nekk état du Sénégal moo ko yilif moom tamit daa génnee rapport ne téeméeri Sénégalais yoo jël ñeent fukk yi bu ñu xëyee du ñu am ñaari téeméer maanaam sur 100 Sénégalais 40 Sénégalais yoo jël ci 100 yooyu mënuñoo am 1000 francs CFA par jour loolu doy na waar léegi ndaw ñooñu dañoo bokk ci ay kër xëy gis say waajur gis sa soxna gis sa njaboot gis say jigéen say nijaay say jerbaat bu ñu lekkee du ñu naan walla bu ñu naanee du ñu lekk bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki bu ñu ndékkee du ñu añ dëkkee dënje ak fande am na ci ñoo xam ni dañuy këpp cin mën a tegle ñetti fan seen kër du ñu am lu ñu lekk ñooñu li ñuy gis mooy ana fan la ñu mën a dem ba soppi lii ndawi Sénégal yi ñu am jom lañ ñuy liggéey leen waaw xanaa gis leen jaaykati mbedd yi marchand ambulant yi mais ay ndawi Sénégal lañ xanaa gisu leen manœuvre yi ñiy dem ci maçon yi di liggéey journée 1500 2000 ay ndawi Sénégal lañ xanaa gisu leen ndaw ñi nga xam ni ñooy nekk ci place yi di jaay secteur informel muy ñi nga xam ni nii càmm gi sóoraalewu leen ci ay biram moo ëpp li muy génnee alal ci Sénégal
secteur informel boobu ay ndaw ñoo ko yor. waa ana mécanicien yi, ana menuisier yi, ana maçon yi, ay ndaw lañu. saa soo fa demee ay ndaw nga fay fekk. kon ndaw ñi dañoo dem ba amatuñ kenn ku leen wan. ñi war a wax waxuñu, wala bu ñu waxee ñi ñuy waxal dégluwuñu leen. kon ana nan lañuy def? ndax bu boobaa dund googu dee wuute ko da koy gën. am na xeetu dund yoo xam ne nii nit ki bu ko bëggee dund dee wuute ko da koy gënal. ndax jom, ndax ngor. loolu yi nag day mel ni ñiy wax tey am seen liggéey nekk ci télé yi dañ koy fàtte. te lu mat a jàpp xel la, lu mat a jàpp xel la. bu ko defee nu maase xam nun ñépp ne Sénégal réew la moo xam ne naqarewu ñoo jiite, naqarewu ñoo yilif. ndax la fay kilifa daa bëri, moo xam ci wàllu politique, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci wàllu aada. kilifa yi dafa ne xas. bu ndaw ñi bëggee jug sax bu ñu waxee ñu toog. tey géej gi daa fës rek, daa fës tey, waaye yàgg nañoo jaay géej gi. stade Léopold Sédar Senghor géej gi leen jaay ñu doog koo tabax. kon du lu bees. nappkat yi yàgg nañoo am jafe-jafe, waaye daa empiré, dafa jéggi dayo, daa dem ba ëpp yoxo. nga xam ni danga nekk sa réew ba noppi doon ci doxandéem. tu deviens un étranger dans ton propre pays. mais c'est grave. te it rax ci dolli ñoo ñii jamono jiñ daan am luñ mën a suturloo kenn déggu leen. waaye nag wolof day wax ne ku bëgg a dee wékku, loolu moo leen dal. kon sikkim moo lakkandoo. moo tax ndaw ñi jël géej gi ngir wuti lu nu suturloo. rawatina nag nappkat yi. ñi des ci géej gi noo ngi takk lim bi ci 400 ak juróom-ñett muy 480 personnes. waaye ëpp na ko, ñi ci des ëpp na ko. li ma bëgg a xamle rek mooy mbir mi du mbirum Sénégal rek, mbirum Afrique la. boo demee Gambie ay ndaw ñi ngi jël géej gi ngir ñëw tugal. boo demee Guinée Conakry noonu. boo demee Sierra Leone sax da ngay gis ay ndaw yoo xam ne nii ci géej gi lañuy aw ngir ñëw. Somalie noonu la mel. Côte d'Ivoire, Cameroun. kon lii nu dal moo dal ñii ma lim, réew yi ma lim yépp. ñi ñu ko yóbbee nag du ñenn ñu dul ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci bopp réew yi. waroon a liggéey, waaye wax dëgg yàlla fi ñu leen doon xaar du fi. njiitu réewu Sénégal président Macky Sall am na ay doom, ay doomam ay ndaw lañ. waa tey moom na nekk def ci boppam bu doonoon tey moom moo nekk fii góorgóorlu yii seen doom yi di jël géej gi ne te doomam jëloon géej gi, bu boobaa nan la koy dundee? xanaa loolu rekk war na ko yóbbee mu génn wax ak askan wi, dafa leen xam ne moo yilif ñépp, uuf leen, masawu leen. waaye kenn déggu ko, kenn déggul it ku bokk ci moom. mu mel ni lii di dal ndaw ñi du dara, wuutewul ak ay xar yu ñu tëral di rendi. loolu kenn rafetlu ko, ak nite fekkewu ko, yërmande fekkewu ko, waaye loolu kilifteef muy responsabilité fekkewu ko.
lii nag yàgg na Afrique du lu bees Afrique yàgg na ak njiit yu mel nii te li fee ñi ngi am ñu mel nii wax dëgg yàlla jëm kanam dañ koy dégg rek waaye duñ ko gis mukk bokk yi ndaw ñii di jël géej gi ñii seeni waajur yu jigéen ñoo leen di jox luñ demee ñii seen dajaleeg bopp moo leen yóbbu loolu yi ñuy def bu nu sañoon duñ ko def waaye man li may wax ndaw ñi mooy loolu yi nag na ngeen ko def ci réew mi te mooy wàcc ci jàmm ci dal ngir wax ñu dégg leen ndax jóg jot na te xoddeeku balaa ngaa lakkale nii nu jëlee géej gi di dem te noppee guñ jël ko ngir dem ngir yaakaar war na sunu réew war na nu jaral lu ëpp loolu nu jug génn wax ñu dégguñ ndax nag ak lu mën a xew ñii fi teg toog ñoo leen fi teg nun noo leen fi teg bis bu nu bëggee ñu jóge fii dañ fi jóge waaye ndéem danoo nekk ci réew moo xam ni danoo tënk ci ay atte tënku ci yoon nekk ci jàmm jarul xeex jarul xuloo jarul rayante waaye ku ci nekk sañ nga ñépp génnandoo ànd ak waajur yi bu boobaa wax dëgg yàlla dina am yu bari yu mën a saafaraw kon ndéem xam nañu li dem ci géej gi jur te du dara lu dul dee gu bari xam nañ li leen yóbbu du dara lu dul ñàkk yaakaar lan moo war a doon saafara si mooy ñu yëg ne ci réew mi lañ bokk ana nan lañ waree yëg ne ci réew mi lañ bokk mooy ñi nga xam ni dañ leen dénk sunu doole dénk leen sunu alal dëkkal leen ci ay kër yu baax di leen jox ay oto yu rafet ñu koy dawal buñ bëggee génn réew mi ñu jox leen sunu xaalis ñu génn ñooñu ñoo waroon fexe ba ndaw ñi dinañ tal leneen lu dul tukki ku aw ci yoon sax daa metti ba àgg mastama ku aw ci yoon ba àgg ndax dépaysement bi ci nekk sori say ñoñ sori say bokk sori sa mbatiit sori sa aada sori sa cosaan nekk ci meneen réew loolu neexul moo tax tukki sunu yonent daan wax ni dajitu mbugal la loolu dama ko doon indi rek waaye dama jëm ci saafara yi ndaw ñi jot a nekk Sénégal di liggéey am na yàgg too njaay usine chinois boo xam ne nii usine chinoise la parce que ay chinois ñoo ko moom mais ndaw yi fa nekk li ñuy daj usine boobu ay karo lay liggéey waaye duñ ko wax kenn am na naar yu jël ay sénégalais di leen liggéeyloo waaye sénégalais yooyu la ñuy daj duñ ko wax kenn payoor bu bon lañ leen di fay des salaires misérables des conditions de vie déplorables ñu nekk ci te amul kenn ku leen taxaw te moo ne ñooñu ñëw ci réew mi waa réew mi ñoo leen yaatal teewul dañoo jël ndawi réew yooyu yi soppi leen ay mala te baayu réew mi ne kenn waaye nag buñ demee ba ñi la war a yaakaar bu nu amee yitte seen xel jéggi la mooy wax dëgg yàlla war nga seetaat sa bopp mbay mi nañ ko gën a doole fexe ba ndaw ñi ñu yóbbu leen ci tool yi waaye nag di leen fay weer loolu xalaat la ba tey ci biir xalaat yi dañuy dugg ci wetu tàggat ndaw ñi moom la ñuy wax formation professionnelle Sénégal li fay ay ndaw yoo xam ne nii dañuy yëngu ci wàllu jënd ak jaay dañuy yëngu ci wàllu mbay dañuy yëngu ci wàllu napp
dañuy yëngu ci wàllu transformation sax produits locaux yi dañ ci yëngu dañuy yëngu ci wàllu élevage muy càmm buñ ko booleeg suñu secteur informel bi menuisier yi mécanicien yi boole ko ak ñi nga xam ne nii ay autodidacte lañ waaye am nañ ay compétences manuelles techniques nu fexe ba ñooñu ñëpp ñu former leen formation bu mucc ay bu méngoo ak li jamono soxla mais bu boobaa ndaw ñi doot ñu soxla tamit di jël géej gi di dem mais dara investisseurs yi nga xam ne dañ leen di bàyyi ñu ñëw Sénégal ngir ubbi fa ay entreprise mais main d'œuvre bi ñuy soxla nañ fexe ba qualification yooyu am Sénégal ressources naturelles yi nekk Sénégal gaz pétrole phosphate fer mais yooyu yëpp métier avenir la nañ fexe ba tàggat ci ndaw ñi ñu mën ci suturlu ba mën ko sax exporter pourquoi pas jant bi ni nu ko amee mais ñëpp xam nañ ni énergie solaire mooy futur bi ñu bëri ñi ngi daw ay léegi nucléaire yeeg charbon beeg yu demee noonu yëpp bëgg a jël jant bi def ko lumière bi nga xam ne nii mooy nit àddina bu ëllëgee loolu tubaab yi li ñu ci rawee dafa bëri panneau solaire rek li ci jëm ci wàllu mbay ak yooyu yëpp mën nañ ko ci utiliser mais nañ fexe ndaw ñi jëm ci wet googu volonté la laaj xaalis bi ñuy pasaree ñu dugal ko foofu la laaj courage la laaj courage politique waaye li mu gën a laaj nag mooy njariñ loo xam ne nii neewoo faw dama koy fekkee ndax njariñ loo fekkee moo yàq réew mi sama bopp ma la gënal du bañ naa la moo yàq réew mi dil yi moo yàq réew mi léegi ñenn ñi ci kaw rek ne fi ñi ci suuf di bëgg a dee ba kañ kon mel na ni ni nu koy waxee ku wax lépp doon waxkat te wax lépp sax xaju fi kon dañ koy daal di yemale fii rek di leen sant di leen gërëm di dellu di masawwaat bu baax tey jaalaat bu baax ñi ñàkk seen njaboot ñëpp ci géej gi ak ñi nekk ci ay jafe-jafe ñëpp di leen jox dig daje fii ak i fan ci beneen vidéo ci seen chaîne Ma Réew Sénégal bu neexee yàlla jërë ngeen jëf bal te boole ñaay bi ak àll bi sargal Afrique suñu